Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, les émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Nijaay nijaay yow nga xadd nijaay seeram ndaa ko tàng sax wallahi sangam dem leen ngeen kenn yéen ak kàddu sangam jaajëf may wax woor man duma woor te kon naa ko léegi muy wax caakri kaalam ko caakri dinaa ko boole woor xam nga ne lii suma ko woor man kaw ma woor kolam lii rek bii du ko boole weer koor ne yéen doo kiif yéen doo ma waa nijaay da ngeen ko di wala ngeen nekk damay teg sama déggum ay yaalan salaat suñu juma bii defuñ ay yaalan salaat su ma déggoon ay yaalan salaat duma ko def duma ko woor duma kenn de damay wax ay waxu yaalan salaat yaalan fala koor gi metti na de koor gi saf na de koor gi tàngoor wi moom xam naa ne yërëm naa maçon yi de maçon yi ak gaskat foos yi ak ñi xamante ne dañuy ne gaaw ceeb moo doon dem ci kanam Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, les émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.